mbokk yi dellu si nañ ci bis bu am solo bis bu ñu baaxoo amal ci ñaari fan ci yu kor yi mbooleem njaboot gi baaxoo di ci tase ak ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha muy bisub ziyaar waaye di bisub déglu ndigal ci sëriñ bi nga xam ne mooy jëwriñu Daarul Xuddus ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ñu di ko ànd nag ak diiwaanul muridina ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gi yëpp ak daayira yi ak mbooleem taalibe yi mbokk yi tey suñu jataayu tey bi dañ koy tënk rek ci ñeenti tomb bu njëkk bi dañuy jox sëriñ Cheikh Lo daayira mu wax ci turu diwaan bi dalal mbooloo mi ñaareel bi ñu jox sëriñ Ibrahima Jëmb mu wax ci turu njabootu sëriñ Daaru Hasan ak turu mbooleem jëwriñu kër gi ak seex si yëpp rek ñetteelu tomb bi sëriñ Cheikh Ndiaye lañ koy jox mu wax ci turu président diwaanul muridina sëriñ Ousmane Mbacké wax ci mbirum diwaan bi ak ya caaju ñeenteelu tomb bi soññee lay doon comme ni ñu ko baaxoo defee sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeraan moo koy jottali bu noppee nag ñu maase ànd teewlu sëriñ bi ci ay kàddoom yi nga xam ne moom la ñuy dénk ñu door a yeewee ko incha allah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi fi teew yépp noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Ousmane Mbacké mii jëwriñi diiwaanul muridina di leen dalal jàmm di leen sant ci teeween wi nga xam ne moom ngeen teew ci bis bii ñu àndandoon nun ñépp ginnaaw bu nu teewee di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mii toog muy Serigne Ahmadul Muxtaar di ko siyaare ci turu mbooleem buntu kër yi njabootu Cheikh Moustapha gi ñépp kenn desul ak ci turu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi muy seex si ñoom ñépp ñu ngi ni toog ak daayira yi seeni mbooloo jëwriñ yi ñoom ñépp ñu ngi ni toog noo ngi ànd ak ñoom ñun ñépp di feddale waat sunu cofeel ak sunu yaakaar ak sunu njëbbal ci Cheikh Mouhamadul Moustapha te kooku mooy Serigne Ahmadul Muxtaar tey jii ci kaw suuf mbooloom njabootu Cheikh Moustapha gépp ñu ngi nii di la siyaare di fas yéene déglu sa ndigal li nga nu digal moom rek la ñuy def ndax kër gi moom benn baat rek la na ko sëriñ Xaadim waxe woon ne benn baat yaay Cheikh Moustapha ñépp a ngi kër yépp a ngi fi kenn desul noo ngi lay siyaare bu baax tey ñaan sunu borom tabaraka wa taala yal na la sunu borom defal dund goo xam ne dana doon dund gu yéeme te mu ànd ak wér na ko genn góor gu baax ñaanale woon kilifa ne ko maa ngi lay ñaanal sunu borom defal la téeméeri at yu tofal ànd ak bërët dem loolu yi ñoo ngi la ko ñaanal sëriñ bi mbooloo mi ñépp mboolem ñi fi bokk teew kenn ku nekk xolam la ca ne mooy li ma wax mooy waxtu nekk ñoo ngi ñaan sunu boroom rus nu ci defal la loo xam ne dana doon yéeme ci dund mu ànd ak wér ba li ngay ba yéene liggéey Cheikh Moustapha lépp nga defee ko na nga ko bëggee tan ànd ko yow ci barkeb Cheikh Moustapha ñépp a koy ñaan di la seereel it nag ci sunu jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci kanamu mbooloo mi waxoon man na naa jottali ay seere ci sunu jëwriñ ji muy Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma dafa wàcce boppam ba tolloog nun kenn ku ci nekk buy wax ak yow day mel ne kuy wax ak moroomam ñun ñëpp ay moroom la ñu def te du suñ moroom moo nu gën lépp
maamam lañu yaakaar nun ñëpp ki ngay yaakaar maamam mu wàcce boppam ba tolloo yow kooku kenn mënu ko fay mbooloo maa ngi daal ñu ngi lay seere ne ni mu jiite mbooloo mi rafet na xanaa ñu dolli ñaan rek ñun ñëpp nga dolli koo ñaanal bu baax ba liñ ci yéene lépp ak li ci mbooloo mi yéene yëpp ak mbooleem njabootu Cheikh Moustapha yi mooy buntu kër yëpp ña fa nekk yilif bu kër yooyee ñoom ñëpp ñoo bokk yéene ji mu nekkal leen fi ñu ànd ak moom topp ci ginnaawam fu mu na joxoñ rek loola la ñuy def te it mu ngi ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu yéemale kon sëriñ bi loolu mbooloo mi dañoo waxoon ne nañ la ko seereel ci sëriñ Ousmane Mbacké noonu it li nu war nun taalibe yépp ak mbooleem jëwriñ yi mooy surtout nag daayira yi nanu fexewaat nag fabuwaat ndax li gàllankooroon lii ba defuñu ko ñaari at yi ñépp gis nañ ko mooy dañuy mën a wax ne saytaane su duggoon ci adduna bi la bëggoon a tilimal pas-pas yi ba sax bu ngeen seetloo am na pas-pas yoo xam ne tilimal nañ ko noo ngi ñaan ci barki Cheikh Moustapha sëriñ bi nga ñaanal nu maanaam pas-pas yooyu yi nga xam ne da doon tàmbalee am xumaag boogee nga fóotal nu ko ci ba mu set wecc ba ban mën a fabuwaat jaajuwaat yokkaat pëse bi ba li nga xam ne moom nga bëgg ci liggéey bii ba tuddee ko diwaanu Mouridina ñu defee ko na nga xam ne ni nga ko bëggee te mu dëppoo bëgg-bëggu Cheikh Moustapha noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaar bu jóge ci sëriñ Abdul Qadir xalifa bu sëñ Daaru Xasan radiyallahu anhu kàddu nuyoo googu ak ziyaar boobu ak fedd li njébbal mu di ko jéeme ci sëriñ Ahmadu Muxtaar mii fi toog yàlla na fi yàgg te wér ak gale ay mébétam ci diine ji ak yoon wi ak bokk gi ak réew mi yépp te nu ànd koog moom te mu ànd koog moom itam kilifaam gu baax gii fi nekkal Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu di Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak njabootuk Cheikhuna Ahmadul Xadim gépp radiyallahu anhu kon sëriñ bi sëñ Abdul Qadir mi ngi lay nuyu lu baree bari yabal na mbooloo mu takku sëriñ Gunda Njaay nekk ca seen kanam ngir wuy si woote bi niñ ko baaxoo woon di ko wuy si di ko ànd ak yow at mu jot di fedd li moom itam sëñ Abdou ak mboolem njabootu sëñ Daaru Asan gi mu àndal seenu njébbal seen kóolute seen kóllëre seen yaakaar yi nga xam ni dañ ko fee fekkoon way jur ya àndoon koog Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu bañ ko gisatul ànd koog sa mag yu baax yi ko fi wuutu ñu di ko donnante ba mu agsi ci yow yàlla dogal mu taseeg yow ak xilaafaam ak njaboot gi kon mi ngi feddali ko bu baax a baax di dëgëral bu baax a baax loolee jiitu woon fas yéene koo dundal ngirum dundam ànd ko ak njaboot gi kon gannaaw loolu it mbooleem cheikh si dañu maa jox seen kàddu kon bu dee mbooleem cheikh si kàddu gu dee jóge ci sëriñ Mbàkke Géey Ngàcc mi nga xam ni mooy jëwriñi seex si sëriñ Mbàkke Géey Ngàcc nag buñ ko waxee sëriñ Njaay Géey mooy ndawam li mu yabal bu waaye nag sëñ Xaadim Gay moo ko fi nekkal fii gannaaw dañoo nekk ba ngàcc ak fii dafa sori yoo ba tax na kon sëñ Xaadim Gay moom lañ dénk seen kàddu sëñ Xaadim Gay nag mi ngi nii toog ànd ak njaboot gi yépp kon day mel ni kàddu gi kàddooma ma di ko jottali kon mboolem seex si ñoom itam noonu ma wax rek ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo bu jóge ci sëñ Mbàkke Géey Ngàcc ak siyaar ak feddali kóllëre ak yaakaar ak njëbbal di ko jëme ci yow sa jëmm ju tedd ji di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu yàggal la ci suñ kanam nu yàgg ci sa gannaaw te lépp loo mébét rek ci mbooloo mi te mooy li leen di jariñ àdduna ak aaxira suñ boroom defal la ko ba mbooloo mi nangoo topp sab joxoñ
bay tax li nga leen yéene ñu am ko loolu sun borom mi ko man yàlla na la ko defal am nañ ci yaakaar nag ndax saa mbir moom saa boo dee gis ay jéego yi jëm kanam da ngay yaakaar ni nag lii dana àgg fa mu jëm ndax jotaayu tey bii dañ cee seetlu loo xam ni lu am solo la te wax gi day doonub soññee ndax seex si nii ñu ànd tey ànd duggandoo ci jotaay bi toll nii ñu toll at mu jot bañ dalee woote beeg léegi maa ngi fi doon ñëw waaye damay seetlu ni dawuñu ko defe nii xëy na kenn ku ne da nga daa jóge rek fa nga jóge ñu tase fi waaye nag joxante waxtu tase bokk toog ànd dikk toog loolu lu am solo la te ñoom seex si loolu rek noonu lañ war a def ndax nag ñoom dañuy war a xam ni ñooy soldaari kër gi nga xam ni ñoo war a aar kër gi bu demoon ba jaaxle dikk ñoo war a taxaw fexe ba delloo si jàmm fexe ba delloo si ak dal kon daa mel ni ba nga xamee ni sëriñ bi mi ngi boole sun maam yi ak sun waajur yi ak mbooloo mu topp ci ñoom ngir rek ñuy taxawu kër gi di taxawu lépp moo tax mag ñi nag lañ waroon a ne nekk nañ ci ba jóge fi yàlla dogal nu des fi kon nañ laxasaaywaat góorgóorluwaat fas yéene li fi mag ñi bàyyi nu jëmee ko tam yàlla muy dimbalee yàlla nañu ci dimbale. sëñ Ousmane nee na mi ngi sant itam mbooleem kilifa yi Daaru Xuddoos ndax ndigal li bi mu jógee ñoom ñëpp ko ànd ak moom kenn desul kenn ku ne di soññ sa waa kër ngir ndigal li nga ko jox mu mën a antu nee na moom itam mi ngi leen di berlu nuyoo di leen sant bu baax a baax a baax a baax di sant Cheikh si ndax ñoom itam ndigal lii daa mel ne dañ ko jëlee seen bopp def ko seen yëfi bopp su jógee jamono bu ne ñu koy woo di ko soññ fu mu toll nee na kon mbooloom Cheikh sépp mi ngi leen sant comme ni ko sëñ Ibra jëm bu waxee kon mi ngi sant ñëpp daal ci Cheikh si di sant itam taalibe yi nga xamante ne nag ñooy nekk di doxal liggéey bi ndax kilifa yi wax ak Cheikh si yëpp taalibe yi ñoo nekk suuf di doxal liggéey bi nga xamante ne moom nga ko sant moom nga koy defloo tam ànd ko ak ñoom muy fàttali nag ne diwaanu Muridina ci sa kàddu lu jóge ci sa ndigal la jóge yaa ko santaane jublu woon ci itam lëkkale mboolem këri Cheikh Mouhamadou Moustapha yi lépp loo xamante ne moo aju ci kër gi ñu di ko toppatoo di ko saytu rawatina màggaluk Insirina Muharram gi ñu di ko saytu di ko toppatoo di ko organiser di ko jéem a def ni nga xamante ne noonu la ko mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo la jiitoon di ko defee nga ñëw fas yéene ko feddale noonu ci loolu itam mbooleem jeexitali kër gi lépp loo xamante ne jeexitali Cheikh Moustapha ñu jëm koo saytu toppatoo ko ni mu gën a rafet ay anam nee na loolu mooy objectif yi nga xamante ne moom nga doxoon ci diwaanu Muridina di ko soñ jamono bu ne mbooloo mi ànd ceeg moom loolu nag ngir mu doxal ko nee na mbokk taalib yi mu ko àndal ñoom la àndaloo ñu def ko ay commission yoo xamante ne kenn ku nekk la nga ca féetewoo yaa ngi ciy jéem a doxal na nga ko mane ngir jëmmal ndigal li la ci jiitu mooy waa commission culturelle ñoom day wax dëgg yàlla ñi ngi jéem a lëkkale buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Moustapha yi ndax bu màggal gi xëy na ñaari at yi moo jàll mu xaw na am ay tolof tolof comme ni ñu ko waxee léegi ci li fi xewoon waaye buntu kër Cheikh Moustapha yi la doon topp kër gu ne ñu dem fa waxtaan ak waa kër ga andi waa commission culturelle bu kër ga ñu waxtaan ci doomu Cheikh Moustapha wala waa kër Cheikh Moustapha googu bi nu paree waa commission culturelle bi jéem na noo dugg ci yeneen kër yi Serigne Touba yi fenn fu nañu invité commission culturelle ba fa nekk ñu ñëw waxtaanal leen ca kilifa googa waxtaanal leen ca ay jeexital ak digganteem ak Serigne bi nee na def nañ ci lu baree bare loo xamante ne xëy na temps bi dafay xaw a xat ba dis ko war a mën a waxe lépp ca loolu itam am na li ñuy wax commission sociale ñoom itam ñu ngi góorgóorlu lu baax kenn ku ne xam ne suñuy jub màggal gi da ngeen gis mbale mu mag setal boo xamante ne ñu ngi koy waajale màggal gi ni ko Cheikh Mouhamadou Moustapha daan defee ñu di ko ci barkeeloo di ko def at mu ne commission sociale boobu ñooy def seen i défense def seen dëbët ba ñu fas yéene ba dëkk bi setal Daaru Xuddoos setal li mën a setal ci dëkk bi lépp itam ak képp koo xamante ne mi ngi fi di mbokkum taalibe ñu yëg ci moom ay jafe-jafe dinañ ñëw jokkoo ci ak sëñ Ousmane ñu seet nu ñuy def ba dem ca moom jafe-jafe yooyu ñu seet lañ ca man ñu dugal ko ca ak leneen léegi yenn yoo xamante ne waa commission sociale ñu ngi ko doon def communication itam gis na ne jamono bu ne ñu ngi nii taxaw ànd ko xarala yu bees yi fas yéene ba li nga xamante ne mooy xew léegi lu waaye di def dana ko def ci communication def ko ci xarala yu bees yi ñoom itam ñu àndante jaayante ci ginnaaw sëñ Ousmane di jéem a doxal liggéey bi ni ñu ko war a doxalee népp nee na itam ñooñu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax
ak itam li nga xam ne mooy commission finance ñu wax ne liggéey bi luñ ko bëgg a liggéey faaw mu am ay koppar yu ndaw yoo xamante ne moo koy def waaye bañ ci waxtaanee de ñu ne koppar yi jërul baril nan ko barkeeloo ci ñaar fukki ak juróom-ñett ñu ne taaliba bu ne ñu ngi jey ñaan ñaar fukki ak juróom-ñett weer wu ne wala bu fekkee at mi jaxle muy 1680 ñu def ko loo xamante ni addee ju ñuy jébbal sëriñ bi ndax sëriñ bi naan lu ñu fi dajalee moom du lu ñu koy jébbal waaye lu ñuy delluwaat ci liggéey bi la kon ñu xam ne 1680 yooyu ñuy laaj mooy li doxal liggéey bi mooy li doxal màggal mooy li doxal li nga xamante commission culturelle ak lépp lu ñu fi war a def kon nag ñu di ci ñaaxaat ñëpp di ci góorgóorlu bu baax a baax di xam ne loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy li koy doxal xëy na nag ni nu ko bëgg a guddal bëgg koo faram-fàccee temps bi duñu ko may waaye am na ñuy ñëw suñu ginnaaw ñoo xamante ne noonu gën a am fasaatul kalaam dinañ ko gën a leeral ni ñu ko bëgg a leerale wax itam soññee bi ndax ñaari at yi jàll nga xamante ne dafa tolloo na Covid bi xawoon naa xaw a sooxeel tuuti yëf yi waaye nag yëf sëñ bi moom yëfi kanam rek la amul ginnaaw kon nag ci turu sëriñ Ousmane donte lot nañ ci loolu itam waaye ñu doon jéemale jottali kaddu yooyu ci turam di gërëm ñëpp di sant ñëpp. bokki jullit yi bokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziar kenn ku nekk ak nuyu ak ziar mu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox noo ngi leen di ñaanal yërmande suñu borom ak njëggalam barke Sëriñ Tuubaa sunu yéene ci yéen bu doon jëmm ñeme nañ ko indi ci penc mi bu doon kër ñeme nañ leen koo wan xatut ñaawut te wa kafa billahi shahida sëriñ Ahmadu noo ngi lay nuyu noo ngi lay ziyaare noo ngi lay ñaanal ci sun borom mi nga xamante ni dara tawul te lépp a ngi ci loxoom yàlla na nu wan kiimaanu gudd fan ci sa jëmm te mu ànd akuk wér ak wërsëg gu yaatu ba li nga naan ëmb ko ci aw yiw nga tasaare ko ci bindeef yi barkeb Sëñ Tuubaa noo ngi lay béggee bu baax a baax noo ngi lay sagoo itam bu baax ci sa yitte sag baax sag labiir te loolu toog gi nga toog jataay bi waralu ko noonu nga mel mooy sa jikko gis nañ ña nga àndaloon di jàng alxuraan ca Daaru Rahmaan gis nañ ñi nga fi àndal diggante bi di sàkku xam-xam ba nga nekkee bitim réew it gis nañ ñi nga fa nekkaloon te ñooñu ñëpp seen seede benn la benn rek ci sa mbokk suñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamadal Fadal dégg naa ko mu wax ni suñu Ahmadu nii mu mel noonu la mos a mel naka jàkk daal ni ba ñu nekk bitim réew moom rek moo fi fayu bursam indi ko ñu di ko togg di ko lekk ba mu jeex loola seere su rafet la loolee nag gisuñu lu ko wat te loola lépp dafay dëggal rek kàddu ga waajur waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha daa waxoon ni du ma jur ku ñàkk jom du ma jur ku yafuus te loolu xam nañ ko ci ñi jiitu ci barab bi xam nañ ko ci itam ci sab jataay kon yéesoo ñi nga wóotu ci barab bi yàlla na soo fan gudd barkeb Sëriñ Tuubaa da ngay sant bu baax a baax te di la bëgg di sant Sëriñ Ousmane ci ànd gi nu ànd ak moom ci liggéey bii ndax cër bi ñëpp am ci noonu la am ci noonu waaye cër ba fee la ko teg mënu nu ko ci lii nii def kon noo ngi koy ñaanal suñu borom yàlla guddal aw fanam te may ko wér te mottu li yéeneem ndax sëñ Mourou Sada ñi dafay wax ni boo taxawee ci mbooloo ni yéen ñëpp laa yemale juum nga ndax koo xamante ni yemalewul ak kenn boo ko yemalee ñëpp mu gën laa gore te gis nañ taxawaay bi mu la taxaw te du moom doo nga fi ne ci njaboot kon ni am na taxawaay yàgg bëgg na nga ñaanal ko ñaanu xaas suñ borom mottali ay mébétam moo mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo ànd nekk ci biir diwaan bi ñu loxo sayu dama koo tudd waaye am na mbokk yu mu àndal na ci biir yàlla xam na te mooy fay su ko defee bokki taalibe yi diwaan bii ñu nekk sëriñ Ahmadu bii moo ko santaan wax nañ ko ci biir liggéey bi suñ ko doon natt ci ay at
war naa dem ci fukki at ak juróom-ñaar kon du gan ci noonu mébatam tam ak yéeneem mooy foo waajur yi joxoñoon mu teg fa tànkam fas nu fa yéene yóbbu sëñ Moussa mi nga xamante ni ñun ñëpp mën nu ko weesu daa waxoon ni li ma suñ borom jox mu jëm ci yéen mi ngi nii ma tëye waaye duma leen ko jox mukk li fekk boolewu leen seen bopp li fekk boolewu leen seen bopp ci lu leen boole rekk lay nekk loolu ñun ñëpp booy na suñuy nopp sëñ Cheikh taxawal ab diiwaan ci kanamam ngir lëkkale yoon wi sëñ Moussa nekk ci njabootu sëñ Tuubaa gépp nekk ci sëñ Ahmadu taxawalaat lii jëli tur woowa barkeeloo ko ca liggéey booba ngir barkeb liggéey ba ak yéene ña ko doon sam ngir rek nu lëkkatoo doon wenn say sàppi ci gannaawam naal yi fi mag ñi bàyyi nu àggale ko nu bëgg nu xoolaat suñu bopp bu baax a baax joxuñu ma kenn waaye kenn ku nekk la bëgg nga xoolaat sa bopp doonu seetu ci sa bopp càmbar sa dund xool rawatina jëwriñ yi jiite mbooloo te mbooloo yépp xalaati sëñ Moussa akub sampam moo ko fa bàyyi waaye du luñ doon ne ci suñuy bàyyi nu xool suñu diggante ak kii fi nekkal sëñ Moussa kenn ku ne xoolal sa bopp rek natt sa diggante ak sëñ Ahmad mi ngi nii di toog nun noo ngi nii kenn ku ne nattal sa diggante ak moom ba xam bu ñëpp meloon ni yow moom li mu bëgg dana ko am wala du ko am bàyyiwuma kenn nag nun ñëpp laa wax bokk yi bàkkaar du wàlle te bàmmeel deesu ko bokk man amila saalihan fa li nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi bala nga koo xam nag da nga wàcc ci biir ko si bàmmeel adduna rumbuxloo bi bari na kër ji bari na foo tourné gis wéttal foo tourné gis ku la wax ak yow waaye wéetaay nga ca kanam boo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax gis nga niñ koy xalaate ci sunum xel di ko ni tëralee yàlla xam na ni wóote naag la am foofa moo tax mu bëgg nu góorgóorlu bu baax a baax ci ndigal lii nga xamante ni moom la nu jox te jële woon ko ca mag ña bis bii ñu dàkk di ci daje du bis buñ fortaatu ñaari fon ci aw kor yi ci 1932 la sëñ Moussa woow njaboot gi mbokkal sëñ Tuubaa ñépp tudd leen jumaa ji fekk booba liggéeyu Ibrahima bi noppi na mu ne leen naalu sëñ Tuubaa wi ci la bëgg a jublu dëgmal naa ko tuddeetuma wàññi ko lu ma am danaa ko ci def lu ma waaye jox danaa la ko ci defal bis boobee lañ jëlaat di ko fàttalikoo jataay bii ñu tudd ñaar fukk ak juróom-ñett ci biir yoo xamante ni amul ci ñun ku ko mënul waaye ñu néew a koy def ndax diiwaan bi bañ ko taxawalee yàgg na te bokk yi buñ doon tudd résultat bu diiwaan bi am dana wéet lool te yàlla xañunu defuñu itam ni ñu gën a ndóol ci askan wi waaye bu nu àndut yëngutu bay bari waaye résultat du am faaw nu boole suñu bopp boole suñu doole fas ko yéene jaamoo yàlla loolu rek moo ni ci mën a génne ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu yi ñu ci tudd itam Sëñ Tuubaa lu jóge direct kenn du ko neel moo santaane liggéeyub jumaa ji muy jumaay Tuubaa tubaab yi xamal ko ni ko jumaa ji moom faaw bala ñu koo tàmbali dangaa dajale xaalis ubbi compte ñuy liggéey su jeexee ñu arrêté bu ñu dajale waatee tàmbali fekk ca déwén sa maam Cerno Birahim indi fa ñaar fukki junni ak juróom-ñett Sëñ Tuubaa dénk ko soxna suñuy wax Awa Sarr ci bëkk néegi Sëñ Tuubaa yi la bokkoon soxna Awa Sarr yoroon na bunt am na ñu fa doon jaar sëñ bi laaj la ko wàññi ko muy ñaar fukk ak juróom-ñett sëñ bi wax borom daaru ni ko képp ku aju ci man na joxe ñaar fukk ak juróom-ñett ku ko mënut ka yor sa kilifteef na la ko joxe ni leen képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawar sëñ maam Cerno ni ko ndax manees na koo yaatal sëñ bi ni ko ba kili koro ni ko am konte ñu cay bañ a bokk ñooy waa Touba ndax ñoo ma dëkkal ca dëkk ba ñun ñu am ñaari xaas dëkk Touba ba pare ñu ñuy laaj fa ñaar fukk ak juróom-ñett tañ man ko te lu fi waay yor lu mu tuuti tuuti da nga fi bàyyi lu ñuy miraas lu mu tuuti tuuti rek da nga fi bàyyi doone yi luñ séddoo te loolu du sens ci ñun
yërmaane yooyu rek la nu sëñ bi ëmbal moo tax mu joxoñ fi mu nu joxoñ kër gi moom ànd lañ baaxoo moom la borom kër gi santaane moom mii fi nekk moom la bëgg ñi mu seqal kër gi ñëpp it loolu lañ bëgg saytaane nag du bàyyi mukk mission bi jàll lépp lu mu ci man ci gàllankoor ko dana ko def ndax du retraité te am na doole te suñu borom seetaan na ko ndax téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ak ñeent jaar nañ fi ngir bëgg a jagal adduna mu të mboolem awliyaa yeeg nu jabaa yeeg saadixiin yeeg sohadaay yépp jaar nañ fi bëgg a jagal adduna mu të te mennum iblis moom yi rek moo fi nekk di gàllankoor ni mu yàqee nag doo ko xam su la yàlla defalul ndimbal amoo kilifa gu laa biir te xam te xàmmee te yéwén man nga caa bañ a mucc man ngaa ne ci mbir fekk sax la nga nekk du noona ndax iblis lañu daa fekk kuy nelaw fekk kuy julli mu yor wantaayam di ëpp kuy nelaw nitu yàlla gis ko ni ko yaa bari jaaxaan kii di nelaw nga di ko ëpp te amoo soxla kii julli mu ni ko noppi li may def xamoo ci dara gis nga kii di julli gi yàqu na bu yàgg waaye mënu koo defar xamul nu ñuy defar julli gu yàqu kii di nelaw nag borom xam-xam la te bu yeewoo julli gi baax moom lay bañ mu yeewu moom lay ëpp ndax bëgg mu yàndoor foofu la saytaan di toll ak noonu dara mënunoo musul lu dul jëfee ndigal yi suñu borom yi bàyyi tere yi te borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ni fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billahi la ci teg yàlla dañuy julli leen te mooy jaamu yàlla xeet yépp joxe leen asaka mooy dimbalante leen boole leen seen bopp bokk yi nañ joxante loxo nanu ànd ngir yàlla te dimbalante te xam ne yàlla noppi na loolu moo ni noppal mooy noppal suñu kilifa gii nu àndal penc mii nag bu ñu jàpp ni kenn dana nu ko defaral kër gii di kër Cheikh Mouhamadou Moussa bu ñu jàpp ni kenn dana nu ko defaral waaye li tax nu man ko mooy nu ànd rek te mbaar mii nu tiim firnde la ci bi nu àndee lan ko man waaye bi suñu borom indee la ne itam nañu wóor ni coonaay bari waaye dara du taxaw dox ak yëngutu nag bokkul nan delloo siwaat suñu xel bu baax a baax te dimbali suñu kilifa yi dimbali suñu bopp boole suñu bopp lamb ci suñu wërsëg sàmmal sëñ Moussa ndonoom yi kër gii tey bu ñu waxoon ci mbooloo mi kenn ku ci nekk li nga fi defoon demal jël ko wallahi lancim dana am ñu ñibbeeg benn loxo ñoo xam duñ yóbbu dara duñ ko yóbbu kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñëw nu fi ngir jaayante ñëw nu fi ngir wax kenn lu ko neex ñëw nu fi itam ngir wax nit lu ko naqare waaye day dëgg ñu di ko wax alxaqu min rabbikum man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur sëñ bi waxloo ma ko bokk yi waxloo ma ko waaye maa ko dund ne ci biir kër gi di ko dund di ko xam muy loo xamante ne ni jëkkut jaaduwut yaa fi gën teewuta ami nawle nañu xool yeneen buntu kër yi ñu bokkal sëñ nanu dimbali sëñ bi ci liggéey bi mu liggéey nanu dimbali sëñ Ahmad ci liggéey bi mu liggéey te nun rek loo ko mën a dimbali nun njabootam noo mën a takku nekk ci gannaawam bu ko defee lu mu seen ñeme koo song waaye nii nuy doxee moom fa tabarakallah yàlla noonu suñu borom doole dimbali yàlla noonu yàlla taxaw yàlla na suñu borom dox suñu digg ak saytaane ba li sëriñ bi bëgg ci nun nu man ko wasalaamu aleykum wa rahmatullah mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew muy góor muy jigéen nee na mi ngi leen di ndokkeel ci bis bii nu jógee muy weeru koor wu sell wu tedd bii nga xam ne yàlla dogal na mu jeex bëgg démb rek nee na mi ngi ñaan suñu borom lépp luñ ko ci jaamu mu fulul nu yool bi lu bare bari sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yépp di njaboot gi yépp mi ngi leen di nuyu nee na mi ngi nuyu bokk yi fi teew yépp nee na yéen Cheikh si sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mboolem ku fi nekk di góor di jigéen sëriñ baa ngi lay nuyu di la yëg di la nuyu bu baax a baax nee na mi ngi leen di xamale ne yàlla dogal na bég na ci wuy si bi ngeen wuy si woote bii tey xam na ne sax xaw nañ koo gëj a def ngir li dox ci diggante bi ci ñaari at yi ñett waaye bàyyiwu leen ko yéen a nga ko téye na ngeen ko téye woon mu gën a dëgër fa tabarakallah nee na jotaay bi ku fi teew gis mbooloo meeg yar beeg melo yi nga xam ne liñ bëggoon te yéene ko mi ngi dox bu baax a baax te weesuwul àndandoo bi
dëgëral kër gi te li dëgëral kër gi mooy dëgëral dëkk bi te mooy dëgëral lislaam nee na loolu yi ñun ñëpp am nañ ci yéene moom it mi ngi seede ne yéen a ngi ciy def seen kéemtalaay kattan ngir tabax bii gën a dëgër kon nee na mi ngi ñaan suñu borom mi fi toogal seen taxawaay yi gën a dëgër nee na mi ngi ñaan suñu borom dakku seytaane ba mu pexem bañ cee tàbbi mi ngi leen di fàttali lim leen la fàttali rek te mooy li nu fi indi te bàyyi na fi te mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla topp ndigali yàlla yi moytu ay tere ci xam ne yàlla dañu fi bind andi nu fi ngir nu jaamu ko nee na bul ko fàtte mukk nañ ciy xalaat guddi ak bëccëg te di ci jëfe suñu kem te lay kàttan nee na nu gën a dëgëral gën a fonk li nu boole nag gannaaw ci biir lislaam muy yoonu murid wi muy topp ndigali sëriñ bi te mooy li lislaam digle ak li mu tere mooy njàngaleem sëñ Tuubaa rek nee na buñ ci jaaree téye bu dëgër te sax ci dakk bañ cee jóg sunu xel war naa mën a dal incha allah sëriñ bi ne mi ngi leen di fàttali ndigalul xalifa bi di kilifaam muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir mi sëñ Tuubaa liggéey bi mu woote te at mu jot taalibe yëpp ak kër yëpp ak daara yëpp am luñ cey jëf nee na waa daara sëñ Muudu Moustapha moom mi ko jiite tey mii la koy fàttaliwaat ngeen góorgóorlu ci defe ko nañ ko daan defe wala mu gën a pëstee fu jëm ci kër sëñ Tuubaa yooyu kër Cheikh Moustapha nee na képp koo xam ne am nga looy joxe na nga ko jox Serigne Ousmane Mbacké jëwriñam ji di doomam muy kilifa yi nee na daal lépp lu waay di joxe mu jëm ci addiya ji jëm ci kër sëñ Tuubaa ci liggéey Cheikh Mountakha boobee na nga ko teg ci loxo Serigne Ousmane Mbacké moom la ko délégué bu dajee dana ko andi ci loxoom nee na muy bokk ànd ak yéen jëmbali ko Serigne ba nee na loolu yi mi ngi leen ci ñaaxaat di leen ci soññaat nee na loolu waaye man kéem talaay kattanam na ko def ci liggéey boobu bii jëm ci kër sëñ Tuubaa nee na mi ngi di bàyyiloo xel màggalu Isruna Muharram ay séegu sax waaye nag ngeen di ko bàyyi xel ci waajtaay ndax day ndigal lu fi bàyyi te ndigal moom kon saa su ne téye rek ndigal jëfe rek nee na ñu leen koy fàttali ngir ñu gën koo dëgëral mu ne kon assalaamu aleykum wa rahmatullah